ñi ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala di seede ne ku wéet la ku kenn wërta bokkaale kenn ndax bokkul ak kenn di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi nañu ragal yàlla bu baax nañu wattandiku suñu boroom ci farata yi nga xam ne daf koo farataal ci nun mu bokk ci farata yooyu li ñuy wax julli nga xam ne mooy kennul diine mooy ponk bi gën a dëgër ci ponki lislaam yi gannaaw shahadatayn ñu xam ne suñu boroom it julli daf koo farataal ci ay waxtu yu ñu ràññeel ci bis bi ak ci guddi gi daganul nga julli te waxtu jotut waaye xaraam na it nga bàyyi ba waxtu weesu ngay doore julli ndax ñiy def loolu suñu boroom daf leen a tëkku ci xur wu nekk ci biir sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon julli di ko digle ci jamono yu ne di ci woote ci jamono yu ne di ko jàngale ci jamono yu ne borom bi subhanahu wa ta'ala dafay waxanteeg ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ne alal ak doom ak lum mën a doon bu mu dox seen digganteeg julli koo xam ne kii leneen ak lum mën a doon dox na sa digganteeg julli bu ëllëgee dañ lay boole ci ñi nga xam ne danañu perte kon ak lum mën a doon moo xam jaay ak jënd la moo xam am métier la moo xam waxtaan la ak waxtaan ak ku mën a doon loolee warta dox sa digganteeg bu waxtu julli jotee nga bàyyi ko dem julli ci ndax loolu dëgg-dëgg mooy yëg sa borom mooy yëgit ndigal li nga xam ne sa borom digal na la ko ndax bu julli jotee loo mën a def lu dul julli ji moo ko gën ci yow julli ga moo ko gën moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi liñ koy njëkk a seetal ëllëg mooy julli su baaxee texe na su baaxee mucc na waaye bu fa julli ga baaxut bu julli ga yëwenut xamal ne perte nga am na réccu nga am na bokk jullit yi julli
nit ñi dañ ko wayafal lool tey dañ koo doyadal lool doyadal nañ ñenn ñi dañoo doyadal xam sart yi wala ponk ya wala warteef ya xamuñu sart ci julli xamuñu ponk julli ya xamuñu la nga xam ne moo war ci julli ga moo tax bu ñuy julli julli gu manqué la ñuy julli duñ ko julli mukk ba mu mat ndax amaana bàyyi nañ benn sart ci sart ya wala bàyyi nañ benn ponk wala boog bàyyi nañ benn warteef ci farteefi julli bu ko defee nag nga yaakaar ne yow julli nga fekk julli wuloo te li la ko teg mooy sa sàggan ba xamuloo sart julli xamuloo farate julli xamuloo la nga xam ne mooy warteef yi am na ci ñoo xam ne seen doy del julli mooy duñu julli mukk ci julli mbooloo duñu dem mukk ci jàkka ja loolu yonent bi nee na ci màndargay naafiq la bokk koo xam ne kii dangaa bàyyi julli ca mbooloo ma te amuloo benn ngant loo xam ne ni sariya moo la koy teggil def nga bàkkaar bu rëy am na sax ñu ne boo jullee amuloo julli loolu jar na bàyyi xel boo déggee nodd yow jullit bi boo déggee nodd loo nekkoon nga bàyyi ko xam ne yàlla moo lay woo war nga ko wuy ji am na ñoo xam ne duñ leen gis ci jàkka mukk te amaana sax ñu ngi dëkk ci wetu jàkka ji di génn seen kër di romb jàkka ji di liggéeyi di uti alal di uti àdduna dégg ñuy nodd mu romb jàkka ji dem du génn mukk jëm ci jàkka ji te mi ngi dégg nodd waxtu ne juróomi yoon ci bis bi te amaana moom day bu faatu woon ci jàkka ji lañ koy yóbbu fa lañ koy sange ji fa lañ koy jullee ji fa lañ koy ñaanale loolu kiñ ko defal yow ñi la ko defal am nañ wëllëre mais yow amuloo wëllëre yow am na ci ñoo xam ne yenn julli yi danañ ko julli ci mbooloo ma waaye am na ci julli yoo xam ne ci seen kër lañ koy jullee lu mel ni ki julli gee wala julli fajar am na ñoo xam ne ni seen fonk jàkka ñaari waxtu yi moom bokku ci te day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàggane jullik fajar wala sàggane jullik gee ca mbooloo ma ci màndargay naafiq la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi nga xam ne seen bopp dafay dis gann ak gëmmentu ba duñ julli ji fajar ñooñu de ci seen bàmmeel wala bis bu ñuy dekki seen bopp yee des na ko tëcc ba mu mokk bu mokkee ñu dellawaat ko mu bopp tëccaat ko ba mu mokk ba bis penc ba di jot loolu jaam bu ne war na ko bàyyi xel fexe ba julli juróom yépp mu di ko julli ji ca mbooloo ma li nga xam ne nag ñaare mooy nit ñi duñu julli ji li ci gën a bari mooy ay caaxaan yoo xam ne dañ koy yendoo wala ñu di ko fanaanoo di waxtaan yu amul njariñ nekk ci xeeti po yoo xam ne ni ay xeeti polo yu ñuy seetaan wala xeeti polo yu ñuy déglu ba tax maanaam mu guddee tëdd boo guddee tëdd nag dëgg doo mën a yeewu fajar doo mën a yeewu mukk julli ji fajar te su boobaa na nga xam ne yow nga ci lu xaraam ndax lenn ci borom xam-xam yi sax wax nañ ne même boo doon jàng alquran bu mu la teree mukk yeewu fajar bu fekkee ne da nga fanaanu di jàng alquran ba mu tere laa julli fajar na nga xam ne yow def nga lu xaraam kon nag naka koo xam ne kii la ko teree julli fajar mooy seetaan ay caaxaan seetaan ay po yoo xam ne nii moo ko tax a biddanti mbokk yi nañ bàyyi xel ne nit na bàyyi xel julli bu baax a baax loo mën a nekk lu dul julli na nga xam ne jullee ko gën ci yow loo mën a nekk lu dul julli na nga xam ne julli moo ko gën kenn ku nekk war naa bàyyi xel am loo xam ne nii daf koy teg ci wetam bu waxtu julli jotee loolee fàttali ko ne ko julli jot na ndax mu mën a jóg dem julli ji ndax julli day loo xam ne nii mooy lislaam lépp ku ko ñàkk nga lislaam lépp waaye ku ko amit dafa mel ne am nga lislaam lépp allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin